Yeah. Gangnam Crew News. Rap de Ampunch. You got big deal news. Homie got skills. What? Gangnam Crew News. Rap de Ampunch. La lay jox comme coup de foudre bu andak peut radi xé l'option comme si colon fu kené di xiru lu fa mous di out kem is bad yen kay len wot rap lay def te ken duma té ku fi ñame direct na ñew jëma té gëné sa déré du comme lu garu ma tay fassa ci patu jaru wori ma mën ti gétaru ma gën ci game hey di gën ci golu jugé fu sori a sori di daw bind story fawa tu ma dama jël bé sama rap légui day bondé sa xol di bon ngay fandé kangam soli di la gëndé rap di am ay punish muy gën nga use de niega bi xola day dekk di pandal nga toji sa neeg di deglu di bek bandi du wax da jeuf nga gis sobla sa mam di get di panda sout la les upload dole ko mi rambo andak coach di rap di dem yag ñun ño fi dess gembe suñu loxo ak zero complexe jaxase dugal ni Griezmann sound bi now superman jay la dole sa kessite sama job di la gëndi te efficace efface marqué jugoti noxati teewul wala rio siri dañu tégal seni bay ci ay sound yexi na yagna togal ma jangala rotina yagna hip hop la indi nak teewal ma tankal la bala du yaaw sa bay du kun bina yalla du ngaka kangam di diriger iran irak la barsa du jambat paru di kenya hip hop du mbalax never tagate boy xamal ni meta du jiro job rek lay tek fi so bu genn rek ne pay down nan how much motax ba legi sax gennel nañ len ay touch rap day am punch so yi koj ko ay touch rap day am punch rap day am punch nil fi so bu genn rek ne pay down nan how much gennel nañ len ay touch so yi koj ko ay touch rap day am punch nil rap day am punch. Rap day I'm punch, nigga.